ginnaaw bu ñu gërëmee ñépp di la wax ni ku jàppul si yàlla si lan ngay jàpp. man de question boobu rek lay posé wu. ku jàppul si suñu boroom si lan ngay jàpp. wala ku jàppul si yàlla si kan ngay jàpp. sëñ Pape jàpp si laneen lu dul yàlla mu ngi mel ni nit ki jàpp si gennu fas. incha allah bis bu ko weqee. dina boor ay bëñam te de fa lay jaare araamal ndawal ilaa yawmi diin. kon wékku si yàlla moo wóor. jàpp si leneen lu dul yàlla mu ngi mel ni nga jàpp si genn fas bu lay wéq da lay bett te bu la wéqee amaanaam nga am loo xam ni du la neex parce que ndawal moom fa ngay jaare araamal ko ilaa yawmi diin rawatina nag bu la fekkee nga sant Sarr. li ma bëgg a wax foofu mooy sëñ Pape àddina bi dafa naqadi. ku ne xam na ni àddina naam musul neex. naam musul nooflaayu noppale musul noppale waaye nooy def ak yàlla suñu borom mi nga xam ni dafa sàkk univers te tegu fi tànkam moom yàlla su amoon fu muy teg tànkam si xol yi lay doon wala jumaa yi wala jàkka yi waaye yàlla tegul tànkam si kaw suuf waaye sàkk doomu aadama ne ko kaay yow yaa ma doy maa ngi ànd ak sama rakk ju baax ñu koy wax Idrissa Ndour Gueye mu ngi si saal bi di leen nuyu sàkk ko ni ko kaay ma yabal la foo xam ni yow yaa ma fay représenté yow yaay doon sama représentant muy si kaw suuf donc l'individu est le représentant le khalife d'Allah subhanahu wa ta'ala sur terre c'est le représentant de Dieu sur terre waaye terre boobu nekk benn lieu bu incertain bu frivole bu dangereux bu obscur bu insaisissable muy àddina ad-dunya maanaam ku ne xam ne ni day jeex te mooy luy jeex lu woyof luy jeex maanaam àddina day jeex léegi yàlla bi mu yabalee doomu aadama sëñ Pape ni ko kaay représenté ma représenté président Macky Sall rek dafa diis asamaak représenté yàlla suñu borom kon nga wëlbatiku ponkal mu toll noonu nga ne danga koy wuutu si kaw suuf malaaka yi taxaw ni déet du si dal seytaane taxaw ni déet du si dal yàlla ni leen déet dina si dal su ngeen moytoo moo effacé leen topp leen foofu su ma décidé su ma nee tooy na nee leen xepp su ma nee wow na nee leen koŋ loolu moo leen di noppal képp ku bëgg a noppalu bu yàlla nee tooy na neel xepp bu yàlla nee wow na neel koŋ loolu moo lay noppal kon ba yàlla ne damay yebal doomu aadama si kaw suuf pour mu représenter ma malaaka yi dafa si am ñoo xam ni waa kii nga xamante ni si maanaam ñoo ko gën ndax si leer nga ñu sàkk seytaane taxaw si nii du si dal ndaxte moom si leer lañ ko sàkk te ñun si argile ban min turabin si la ñu sàkk ñuy ñëw donc ñuy missionnaire ñu wàccee ñu si benn terrain inconnu muy ad-dunya ñëw indaale wuñ dara bu ñuy dem duñ yóbbaale dara li lay wan position de vulnérabilité di doomu aadama bi tax muy maanaam ñàkk indaale dara sëñ Pape mu ngi mel ni soldat boo yabal ci biir ay gaynde boo yabal ci savane boo yabal ci forêt amazonienne bi sa biir anaconda yi te joxoo ko arme joxoo ko fetal joxoo ko jaasi joxoo ko paaka joxoo ko benn munition mu démuni ñun noonu lañu wàccee ci kaw foofu maanaam mission bi di ñu xaar te jumtukaay zéro loolu yóbbee ñu si nii ñu wëlbatiku nag zaakal fasaad zahral fasaadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas la yàlla suñu borom wax ni maanaam yàqate nañu univers bi sëñ Pape deux grandes barbaries entre le sommeil mondial muy jël nañu xaalis def ko yàlla ku amul xaalis da ngay mel ni ku yor feebar buy wàlle ku am xaalis da ngay mel ni ab yonent ñu jël le mieux-être détruire ko substituer ko à un bien-être le bien-être il est béat il est momentané il est superficiel il est cosmétique le bien-être tandis que le mieux-être il est durable il est pérenne il est constructif ñun ñu jël le mieux-être jënde ko le bien-être su ma nee bien-être sëñ Pape mooy profit mooy argent mooy gain facile et rapide quel est l'objectif de la mondialisation c'est le fait de gagner plus encore plus et plus vite le but de la mondialisation du capitalisme et du néolibéralisme c'est de gagner plus encore plus et plus vite muy les deux barbaries la barbarie du néocapitalisme et la barbarie humaine donc doomu aadama suufee sëñ Pape
di yàq di tasaare wëlbatiku nag di fóot ay yére fàtte fóot xol di eau de javel ay yéreem fàtte eau de javel xol mu yóbbe ñu maanaam ay jikko yu suufe nga xamante ni si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla suñu borom moo ma yar waaye bi ma yaree dafay rafetal sama yarin adabani rabbi fa ahsana tahdibi la rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax kon pour ñu nekk al insanul kaamil bi yàlla yaakaar si ñun sëñ Pape pour ñu dem si statut al insanul kaamil l'homme total dont parlait Garodi très bien oui. Il faut passer par le développement personnel développement personnel science la boo xam ni pour nga dem ci homme total il faut que jàll ci développement personnel mënut a ñàkk développement personnel mooy autoroute mooy pont bi lié al insan ak al insanul kaamil mooy pont bi mooy autoroute bi maanaam nit al insaan ak al insanul kaamil développement personnel mooy pont bi leen lié parce que si biir développement personnel dafa am tarbiya dafa am tarqiya dafa am tasfiya mu ngi ci biir développement personnel et le développement personnel est une science qui est issue des sciences humaines et sociales en général et de la psychologie en particulier c'est ça qu'on appelle le développement personnel sëñ Pape du ay caaxaan gars yi dañ koy door a découvrir ñun les africains mais développement personnel du ay caaxaan bañ nañ ko ba dans les entreprises dañu maanaam recruter un coach en développement personnel pour nga xamante ni si ça nous évite le turnover ça nous évite la flânerie ça nous évite le stress ça nous évite l'épuisement professionnel nga xam ni nit ki dafay nekk di xool doomu aadama yi di rectifier ak di corriger seen humeur ak seen mental ak di leen doper di leen permettre ñuy surpasser wu ak di dépasser leurs limites loolu développement personnel kese moo ko mën xanaa xamoo ni diine ak développement personnel dafa am lu ñu bokk muy la construction de l'homme total la construction du al insanul kamil muy l'homme presque parfait quasi parfait kooku mooy ki nga xam ni yàlla moom la yebaloon ci kaw suuf ni ko demal nga représenté ko waaye bi mu ñëwee maanaam dafa fàtte mission bi nekk ci nafs fàtte mission bi nekk ci li ko neex fàtte mission bi gëm xaalis fàtte mission bi te ab wóolu yàlla daf ni ma chaque seconde bul jug ci di fàttaliku sa borom bul toog mukk benn seconde boo xam ni fàttaliku maanaam fàtte nga yàlla suñu borom mi la sàkk imaamu Shafi bi ñu ko laajee lu mu wax fàttaliku yàlla bàkkaar la ñu ne ko déet imam fàttaliku yàlla nu mu mënee doonee bàkkaar mu ni ki la sàkk def la li nga doon man lépp féete la fépp di sa kilifa sant la lim la sant boo demee sàgganee ba fàtte di dox sa diggante ak moom kon fàttaliku day mujj nekk bàkkaar le rappel constant permanent d'Allah subhanahu wa taala moo tax xel dañ si xalaat yàlla di ko xalam pour jéem koo takk parce que bala ngay wóolu da ngay xam boo xamee di nga bëgg soo bëggee di nga wékku soo bëggee di nga wékku soo bëggee di nga wékku ci yàlla donc wékku ci yàlla développement personnel wékku ci yàlla mu ngi ci biir développement personnel daal mooy day fekk nit ku panne par rapport ak ay ambition day fekk nit ku panne par rapport ak ay objectif am day fekk nit koo xam ni dafa réer xamatul fu mu jëm day fekk nit koo xam ni bët yi dafa lëndëm këriis mu perdre le sens de sa vie c'est pas parce que j'ai les yeux grandement ouverts que j'ai le sens de ma vie que je connais le sens de ma vie perdre le sens de la vie mais day arrivé nit te actuellement nii en ce 21e siècle 7 milliards lan mais boo deful ndànk plus des 2/3 de l'humanité ont perdu sëñ Pape le sens de la vie et le développement personnel est là pour nous rappeler le sens véritable de l'existence humaine loolu du ay caaxaan loolu mooy développement personnel maanaam développement personnel dafa doon science boo xam ni day maanaam liggéey ci xel di liggéey ci mental di liggéey ci moral di liggéey maanaam ci habitude di liggéey ci attitude di liggéey ci jikko di liggéey ci maanaam alxuluq muy ay xol defar xol bi eau de javel ko ba mu set wecc ba nit ki xam boppam moo koy may xam boroomam wëlbatiku nag xam li ko war digganteem ak boppam xam li ko war digganteem ak ay mbokkam wëlbatiku nag xam li ko war digganteem ak Allah subhanahu wa taala développement personnel daal ci gàttal moo lay jubóole ak sa bopp moo lay xamloo sa bopp jubóole la ak sa bopp xam loola say mbokk xam loola li war sa diggante ak ñoom di la sa xirtal waaye développement personnel moo lay xamloo sa borom xam li la war sa diggante ak borom ak sa borom te di la sa xirtal saa su ne. kon li ko jiitu mooy xam sa bopp. xam sa bopp sëñ Pape. mais maître. nan la nit di xamee boppam. xam sa bopp xam et puis xam sa bopp lu mu lay jëriñ waaye tamit nan la nit di xamee boppam aussi. xam nga sëñ Pape ñu bari ñu ngi def ay erreurs xoolal la cause principale mooy juste dañu xamul seen bopp sëñ Pape toujours ma ni mission da ngay xam li ngay dundee bala ngay xam li ngay dundal
man bala may xam li may dundal damaa war a xam li may dunde ba noppi mooy lan nit ragal yàlla ngay dunde nit jaamu yàlla ngay dunde nit zikr ngay dunde nit fikr ngay dunde muy le souvenir constant d'Allah subhanahu wa ta'ala. Est-ce que tu sais que depuis que nous avons omis, depuis que nous avons occulté la dimension spirituelle de la vie, c'est là aller tout droit vers le chaos. Ah bon? maa la ko wax. Vas-y dans les pays occidentaux, ils sont en train de recruter des coachs. Vas-y dans les pays occidentaux, ils sont en train de recruter des clowns dans les hôpitaux. Vas-y dans les pays occidentaux, ils sont en train de créer des curricula allant dans le sens du côté spirituel de la vie, de la dimension spirituelle de la vie. Va dans les pays occidentaux, ñoom xoolal ñoom ñoo ñu raw ci matière, raw ñu ci physique, raw ñu ci àddina, mais ci wàllu baatin ak ci wàllu sens caché des choses ak ci wàllu spiritualité ñun ñoo nekk sa kanam. léegi nag ñoom dañoo dem ba convaincre si ni nit mënul dund noonu te xamul le vrai sens caché de la vie ñoom nag ñu ngi siy door a àgg alors que ñun dépassé nañ ko. si boo xoolee suñu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall liggéey bu rafet bi mu liggéey suñu maam Serigne Touba Tafsir Ahmad Baro Ndiéguène Seydi Hadji Malick ñoom si ruu lañ daan liggéey mais pas si yaram. même dans les pays asiatiques aussi egg nañ sax foo xam ne léegi dañ ni moom nit faaw nga am loo gëm. exactement maanaam il faut nga gëm dara moom. il faut nga gëm dara sëñ Pape. waaw maintenant nag maître nan la nit di liggéey ci boppam. nan la nit di liggéey ci boppam. xam nga damay faral di wax naan. tu as posé une question très pertinente sëñ Pape nan la nit di liggéey ci boppam xanaa xamoon ni sëñ Pape nit c'est un univers infini incommensurablement important nit. xanaa xamoon ni lépp mu ngi centré wu ci nit. la base de la vie est en l'homme la vie elle-même est en l'individu. te nit du ay muscle toujours moo wax ko. En développement personnel, la personne, ce n'est pas seulement une sommation, un assemblage de squelettes, hein, de muscles, de nerfs. Ça va au-delà. Maanaam nit bopp la sëñ Pape. nit bopp la moo tax nit kenn du ko sàggane. nit ku amul njariñ amul yow yaa xamul nooy def ba jariñoo ko. nit ku amul njariñ amul mais yow yaa xamul yoon yi ngay jaar ba am njariñ si kooku. moo tax développement personnel nag moo lay ñëw xam loola dayee àddina ak li la fi indi. xam loola dayooy doomu aadama mooy kan ak li la fi indi parce que nit doo jël sa digganteeg nit rek def ko muy maanaam benn kii boo xam ne amul dara mais déedéet sa diggante ak nit moo wax la koo fay teg boo bëggee juboo ak nit ñi amal leen njariñ jalla jalaaluhu subhanahu wa taala ngay jël teg ko sa diggante ak nit ñi di def ndax ñoom di leen defal ndax moom di leen yërëm ndax moom di leen muñal ndax moom di leen dimbali ndax moom ak am le sens de la hauteur et du dépassement ndax yàlla suñu borom mi nga xam ni moo leen sàkk. tey jii nii su ma ni woon oto Pape Thioune bi dafa ñaaw waxuma oto bi sëñ Pape laa amal affaire kon nit boo ko attaqué frontalement wala nga xeeb ko yàlla suñ borom nga amal affaire sëñ Pape nit ni ngay xamee sa bopp mooy nga xam ni déjà li ëpp si àddina bi te am njariñ mu ngi si yow muy xel xol yaram ruu dañuy tere ñu waxtaan si duñ si sori waaye nit mooy lépp lu baax si àddina nit moo ko fi taxawal moo ko tabax waaye lépp lu safaanoo nag lu nekk si kaw àddina nit c'est parce que le ça a été colonisé par c'est parce que le moi et le surmoi ont été colonisés par le ça que nit di dugg dans des effets pervers dans des excès maanaam xamatul li ko war wëlbati ku réer complètement yaa ngi dégg perdre le sens bi ma doon wax de la vie léegi nag ni ngay xamee sa bopp mooy nga marquer un temps d'arrêt. marquer un temps d'arrêt sëñ Pape. des fois dans la vie il faut savoir s'arrêter. maanaam nga jékki-jékki xamatoo foo jëm. nga taxaw teg sëñ Pape taxaw dafa baax. bañ nañ ko ba sax si autoroute yi booy dawal dañ naan la toutes les 2 heures de temps mais marquer un temps d'arrêt. Ça permet de désembouteiller l'esprit de désengorger le cerveau de l'aérer et de lui permettre de respirer et avoir un nouveau souffle. Envie de courir mieux vite et beaucoup plus vite. boo taxawee ni tekk nooy. boo taxawee ni tekk. maanaam da ngay daal di taxaw ni tekk jël sa borom teg ci sa kanam bu la neexee nga jël sa wasila teg ci sa kanam. foofu xanaa da ngay laajte may kan ko. da ngay laajte man may kan effectivement sëñ Pape xanaa xamoon ni nit ñi. xoolal yàlla xam na ni ceux qui échouent et ceux qui réussissent il y a qu'une seule différence ñiy réussir dañoo xam seen bopp ñiy échouer xamuñu seen bopp dañoo réere seen bopp léegi nag urgence su taxaw pour xam sa bopp daal di imposer. xanaa xamu ni sëñ Pape ki génn nit ñi dar ko mbumbaay mi topp ko ku nekk bëgg koo jox loxo ku nekk bëgg mu añee sa kër kooka mas naa wéet si àddina ba mel ni néew ni muy wéete si biir bàmmeel toujours ma wax ko maanaam waaye nag c'est dans cette solitude là c'est dans cette maanaam recherche permanente de sa personnalité parce que sëñ Pape yàlla sàkkul personnalité ma wax la lu mu sàkk personne
personne la sàkk. personne la sàkk sàkkul personnalité léegi nag la personne moom moo war a dem wutali boppam personnalité. waaw boo nee may kan ku lay tontu. yow yaay tontu sa bopp. may kan may kan man jékki-jékki xamu ni da nga réer nga dellu si daal ni man may kan léegi ku lay tontu. xanaa xamoo jamono ji ku nekk war nga toog taxaw marqué benn temps d'arrêt ni waa ñun fu ñu jëm. waaw mais ku lay tontu. waaw mais. yaay tontu sa bopp. yaay tontu sa bopp sëñ Pape xanaa xamoo ni suñu kër yi léegi max la luy problème bi amatuñu cour ay couloir la ñu am sëg yi kër yi léegi ay sëg la c'est des cimetières masqués. Nos maisons, nos domiciles sont des cimetières masqués. Léegi dans nos maisons, il y a plus de cour. La cour de la maison, c'est un espace d'éducation, c'est un espace de socialisation. Voyez, depuis léegi ñu perdre ces cours-là, rentrer dans des couloirs, nga xam ne yow da ngay génn sa néeg rek fat nga dugg maanaam néegu keneen wala kii amatuñu espace boo xam ne dañuy toog waxtaan xoolal laayante biir yërëmante cofeel di dox yaa ngi dégg ñuy échangeante nit ñi di ree. C'est cette vie-là africaine que nous avons perdue sëñ Pape. Et léegi nag doomu aadama ni ngay xamee sa bopp mooy del wéet sëñ Pape nit dafa war di wéet. wéet yow rek. nit dafa war di wéet on est trop embouteillé et perturbé par les sonneries des téléphones les musiques les séries dans les télévisions les baptêmes les cérémonies la dimension accessoire de la vie les choses mondaines dañu dem ba dañ ñoo perturbé. léegi nag yow maanaam nit ki dafa distraire léegi nag bi mu distraire ba noppi fa la jaar nag léegi perturbé wu et perdre le sens de la vie moo tax des fois il faut savoir s'arrêter il faut savoir s'arrêter sëñ Pape et quand on s'arrête comme tu l'as si bien dit on demande à soi à sa propre personne qui on est en réalité qui suis-je qu'est-ce que je suis venu faire dans ce bas monde te nag question bu am importance c'est une question fondamentale sëñ Pape xanaa xamoo ni beaucoup d'individus courent vite et dans tous les sens mais ne vont nulle part. Beaucoup d'individus courent très vite vont dans tous les sens mais malheureusement ne vont nulle part max la lu ñuy def errance ils sont dans une dynamique d'errance mu ngi mel ni rek ay xar ak ay bëy yoo xëy yeewi tekki bàyyi leen ñuy divaguer ñuy aller dans tous les sens mais nit bu dee yow yaroo da ngay yafal. mais yaa ngi dugal say doom ci errance mais bu dee nag yow maanaam yafaloo da ngay yar yaa ngi wax sa njaboot ñooy kan dinañ xam lan la ñu xam ci àddina lan moo ci seen devoir lan moo ci seen cër lan moo ci dul seen cër. il faut qu'on retourne à l'éducation de base. nga tontu sa bopp ni kon donc li ñu ci mën a jàngatee mooy. nit ki da ngay war a xam yow yaay kan. xam li la fi indi xam li la koy may xam li la koy xañ. effectivement buñ ko doon résumé. effectivement nit ki da ngay xam yaay kan. xam li la fi indi ci àddina xam li la koy may xam li la koy xañ boo ko xamee rek xoolal l'équation magistrale de ta vie a été résolue et fondamentalement ça permet de nous réconcilier avec nous-mêmes de nous réconcilier avec nos semblables et la société et de nous réconcilier avec Allah le créateur suprême Allah subhanahu wa ta'ala su ko defee jàmm daal ni ñooy bu ku nekk xamee li la war bu ku nekk xamee sa bopp xam yaay kan xam li la war nekk sa non defe naa ni coow du bari looloo tax ñuy bañ maanaam nit ki di am jot parce que boo amee jot rek ñetti chose daal di ñëw besoin vice ak ennui saa yu nit ki amee jot désœuvré toog bañ a def dara ennui ñëw vice ñëw maanaam oisiveté daal di ñëw oisiveté moo joxe ñett yooyu moo joxe ennui oisiveté moo joxe vice oisiveté moo joxe besoin ndax di nga am sa soxla doo gis ku la ko fajal parce que yow da ngaa am jot trop liggéeyoo deuxième bi mooy sa jot googu noonu da nga koy exploiter dans le mauvais sens beneen bi mooy sa jot googu nag daf lay daal di xiirtal si ngay commettre ay ñaawteef ak ay bakkaar te loolu taxul doomu aadama bi wàcc si kaw suuf. jërëjëf maître. waaw macha allah. am na solo trop.